Salam salam sama gaay ja jeuf mi ngi cool momo king la won comme yeen rek ñu ko nan def ak yeen té dañu ñew ci hip hop girls and del wat ci hip hop bi parce que ci lañu ñepp xamé mo lol quoi té dañu wax ci ki nga xamanteni ay parti yu bari la mais dañu ñëk ci ki nga xamanteni modi gambian attaque nak légui sénégal ay miss ko parce que def na vitrine bo xamanteni daf ko def ak samba peuzzi samba peuzzi vitrine bobum def ak samba peuzzi amna lu ko xaw may ci population sénégal motax nit ki so def ak vitrine ak nit da ngay def xol ki ëpp doona ci ki ëpp ki la ëpp doona nga def ak mom vitrine bo dañ bay génn sénégal da def vitrine fekk yow a soxla la wax de da ngay def ak vitrine ko xamanteni mo la ëpp doona mais tay ji dañu gis lool ci attaque bi mi ñew sénégal fekk na samba woko ëpp doona trop mu def ak mom vitrine bi tay amna lu ko apporter parce que vitrine bi taxna ñu bari gën ko xam man attaque xamon na ko avant tay mais vitrine bi taxna ñu bari gën ko xam parce que samba amna lu ko may il faut ku ñu nangul lool samba peuzzi amna lu may attaque il faut ku gaay di nangul lool parce que samba peuzzi vitrine même vitrine nak attaque bu gaay yu bari attaque vitrine bobu motax ñu xam attaque ci sénégal ko nit ki bo vitrine ak rapport wa nga xol bu baax ki ngay vitrine bo demé bay gën sénégal di jël vitrine awol nga xol bu baax ki ngay vitrine amna lum na upp amna lum na raw nga jema récupérer ci mom limu am nga récupérer ko parce que attaque amna mu am ci samba peuzzi vitrine bi mu ñam ci samba samba nak ya gënal ko gis ay gambien diko jël vitrine ay boy yu bari mok bmj wa refte sa lay wax refte mom bari na jo xamanteni gambien dañ leni jël ay vitrine ak yoy xamna ñom ak gambien dañu am ben link buñ am te lolou dafa na squaw mais dama leni conseil ben conseil rek nit ki soy jël ak mom vitrine bude yow ya soxla del xol artiste bo xamni mo lu sut niveau nga vitrine ak mom lol dal mom lañ ci gëna tamu mais tay ji buñu gisé samba peuzzi di vitrine attaque mo soxla mais c'est normal mais attaque ce bain mi ngi cool clip bu mu genn ci ran nan ko mais mi ngi cool dal mi ngi nice clip bu nice la deglu nan clip bi xol nan ko mais billahi nice la après dañuy tek ci ki nga xamanteni modi BLMPRO gaay ñu bari xam nañ ko parce que heure bi da presque mo doon finalu hip hop feeling mo ki nga xamanteni modi jazz kana final bu metti parce que boy yi ci dañ woné seen bop ba gaay xam leen jazz kana legi nak mom mi ngi fi nga xamanteni modi KVC français tay dem def nga gis mo def ses bu nice momit tam mo iseti photo bi nga xamanteni moy photo bi len pro bi lolou nek ces bu nice bo xamanteni diko wax ni ko gembe rek mo ñu bolé mais ñun ñaar ben la mais lolou ces bu nice la gaay xolal lolou rek ci final final won lu waxante won amul lu ne jass wax nako ko final bi metti won lolou seen côté ndax affaire bi moy lolou ko dama na ba dépasser final bi mais nak tay ji ni jass ñu iseti wat photo belum pro bi nga xamanteni day bëjol concert mbour concert bo xamanteni le 12 février bu ko kenn lu gaay tardé mbour dina wacci parce que BLMPRO limi def concert bari wul mais tay dafa ni day teug concert mbour bu ko kenn tardé gaay concert BLMPRO mo duma len ko netali ah mané kenn duma fa jitu concert BLMPRO kenn duma fa jitu nice na xamna né bem parce que dafa man rap amna sombu mu jégené sombu nice billahi audio bi bu deglu sax da nga ki du belam da koy même pas belam day mali kuy lek bi ki dafa meuna rap billahi dafa meuna rap hip hop feeling bi man daf ma xawa jaxa sax côté final bi finalo jazz kana bi finalo barki yalla man bi ni dem dama fogon ni BLMPRO day gagner jazz kana bi mu final bi la wax pire final bi man non la ma jaxale quoi billahi BLMPRO dafa meuna rap boy bi nan ko may sansam ci hip hop da fay am wal lolou mom nako bour non ko respecter parce que amna style talent ci le rapport bo xamanteni talent ki yalla moko may dafa meuna rap dafa am talent mais nak exploitugul talent parce que geneegul projet motax ñu bari dun passé wo ci boy bi mais boy bi dama ko conseil len bu ñewate ci game bi dina war na jëngal game bi 2022 bi ni ñu gene projet kay gën ko xam parce que amna ci dessena amna ño xamni xamagul ko ba legi mais dafa wara ñew pour gaay xam ko ñu gënë projet mu daj leen ko il faut ñu xam ko parce que BLM dafa xawa sedd lool rabam rabbi sedd na mais dafa xawa sedd comme
rapport ni ni pigni mom lima ko gis mi pig bari wul blam du pigam bari wul pig bi bari wul dara blam ne bum di sedd na yengu ngay pig gaay lola bëgg ci blam mais blam dafa xawon na trop même rabbi bu sedd bi tam meeg blam dafa xawon noy comme classe la dafa ñimi wax pig yi dafa ñimi wax xamunu fa demé non xamu ni mi rabbi mom bëggul pig xamunu fa demé non mais pig mom ñimi wuko lima koy gis mi pig dal c'est rare la quoi qu'est-ce que pique mais après dañuy wax ci ki nga xamanteni modi samba peuzzi ba ci carabalation bim am ak ki ni carabalik ala ngom nak yag nan man na ni dembal won nak tay do woni parce que ñom ak carabalik dañu yag samba peuzzi bari na soom def yo xamanteni carabalik moko teug modi bit bi bu ci dul carabalik ay sadek bit passa bit mom dal mom passa ak kraal ep lu ñu jobal parce que ñom ñoy bit nek préféré kraal nak dafa nek ko xamanteni mo sama poésie té boy xol dama na sama poésie kraal dafa mo kraal dafa am dafa melni dafa am non bok mais man ñaar ñi kenn fi ni ko yalla maye ñaari doom adama yi kraal bu tefek son sama rek da ngay gis fo mi am buzz mais dama wi xaar clip ak sama poésie ak kraal bari baam bu ñewé nan lay def gëb kara ak samba poesi sak sour ñeu di jëngal game bi samba poesi day jëngal game bi parce que bimu ñëwé gaay yi bari naan ko rebul day def di day yaq game bi samba dafa ñëw tonto len carrément man ci la xamé ni samba mi yow ñu bayiko ñu yaagul mu bayiko mu liko film muy defé non nit ki da ngeen koy bayyi le dal xélam rek muy def non parce que samba poesi tay ji ni muy falsify ici jom dañ ko féké comme xayna buy liggé dañ ko bayyi mu continuer non rek mais tay dama gis ñu no xamni dañ dal ci ko samba poesi nan ki dafa yaq game bi ki ni mi rabé wuro ko rabé pourtant bari nañu koy def ci game bi te waxul len ko def mais samba bimu gëné ndaga waro ndongalo bimu gëné ndonga bi ñu bari dañu dal ci kaw man damay gis ay nit yo xamné dañu dal ci kaw wax len lu len neex man ba légui man dafa juñu ma def ci vidéo de man dama ni man nit ki suy def dara man duma ko critiqué parce que samba fayu luma ko isi jo defuluma ko dara fayu luma ko ki koy kilibe feuluma ko dara kon tay ji su defé dara man wuruma ñew ci kom diko wax dara wala mako wax len ñew nan ko defo fi dara woro rabé ni woro defé ni nit ki bala nga koy conseil nan ko woro defé ni da fek nga jox ko dara mais sama poésie nan ko bayyi mu continue ak jobam lool lay conseil gaay nga xamni mom lañuy dal ci kaw samba après damaay ñew ci label bi nga xamanteni suñu grand suñu compagnie suñu mbokk créateur moko mom muy Wessow TV gaay nan ko gaay bari ñu ko suivre xana mais wess groupe bi c'est bien mi cool amna ben sang bu ni préparé mais dama len di wax ni groupe wess bi ni war lañu leena mëna gëna baye xel ñoom itam wess projet bi bimu koy gënne dako dafa ñurul man dama ko wax projet bi dafa ñurul nan ko yakamti wesso bu da ya ngui deg projet bi dafa ñurul yow bo xolé chaque 2 jours mu guéné ben son chaque 2 jours non la ko don topando non la ko don topé mais fess projet bi dafa ñurul man non la gis nak bu si nek nak li nga gis ngay wax mais projet bi dafa ñurul waran na mëna gëna li mais ñom dafa yakamti parce que asmer dafa ñew ci game rek andale projet man lool dama ko contre parce que asmer waran na job ba ci kanam guéné comme ni mi ngi ñëwaat par ndank asmer dafa wara yëngal game bi dafa wara bok ci ño xam label yi nga xamanteni yi mom lañ gëna mo gëna nek ci pure town bi asmr dafa wara bok ci ñité gëndu ëlëk akarsuki ak asmr ñom dañu wara ñëwaat akarsuki gënal gëna gu akarsuki bour musique gogu dañu wara ñëw parce que dañu bok ci game bi asmr west dafa mëna dafa xam rap man westo bi intégrer label bi la xamni ki ku xam rap la parce que bi mu wowe boy yi ni xol boy yi nga xamanteni bim xolé boy yi bim boy yep ñewé ba def sen premier sound ci la xamni west mi dafa am xam xam parce que boy yi nek ci label bi yep ñep dafa am talent parce que vraiment dafa am talent man dama leen sifur boy dama leen sifur parce que amna interview yu ma leen doy def ak ñom te dem nañ vibe radio amna benen émission bu mu leen doon gisé ba ci bati boy bi ni amna bim don waxe mom problème bim am ak BMJ parce que lolou mënul ñak parce que rapport mën nga am ak nit problème koku dem ba siw tay ji ni di wax problème bobu nga xamanteni mom ngeen amone
motax rapport yi bari bu ñu wara baye xel lool nit ki loy def rek dañ ci xalat ni tay ji ni su démé ba tollu ben niveau bi wala mu dem ba upp ma niveau wala mu dem ba upp ma niveau tay ji bu ko taxawé wax ko est ce que ñu bari dinañ mëna wolo wala mom bëmjé gennuul tontu ci liko boy bi wax azamer seen sorti bobu ñu defoon yëngal na kën bi parce que dafa am cadre yu ñëkëti woon wax ko ki nga xamanteni modi bëmjé ak ki nga xamanteni modi iti pronom reptile musique motax mani idi lan mo pourquoi ñom mais xeyna li nek ay xalé wala ni dogu dug ci gambe motax tontu woon woon mais c'est normal dañu warna tontu parce que nit ki sulay wax fekke defo la wax de da nga wara genn tontu après damay ñew ci ki nga xamanteni modi kidveli kidveli mom ken dootuko présenter ci gambe mom mais tay damay wax ci kidveli dama ci content parce que boy bi mi gi bëgg lambe gambe de gaay son bi ko len kan lako genné clip bi ni 12 jours la amagun 12 jours ah 12 jours say mi kidveli dama li mom gambe la yaar legi 12 jours mu ni wat day genné wat clip li gëna té clip lay genné wat le 28 wala le 29 clip lay genné kidveli mi kidveli dal nako xamal len fim ko japp non la gambe li ga tax nga boko te yeungalal gembe ba gaay xam ya fi ne gembe non la nit ki so nek artiste waro di rar ci kan bi mais bu gene tay ci benen clip bi xeyna man clip bi mang ci sentu ay pic man mang ko ci sentu clip bi mo ra gene ginaaw suba mang ci sentu ay pic mang ko ci sentu lu leer na len wax nak dama gaay yi xaar nak ginaaw suba lay genn yagatul mais nak kidveli nim topo amna ñuy dal ci ko amna boy bi dafa yakamti boy bi limay gene ke gene wandu te xom nek ci carré solo man len def len tank parce que boy bi limay def xam nako parce que ay tourné da ron ko parce que clip bi bim ko gene ak leg yagu mu ñewat ni day gene wat clip mais c'est normal parce que bo xolé bmj clip am bi deux clip yeb même ben semaine xoma deux semaines wa deux semaines bo xolé ben deux clip yeb même deux semaines deux semaines comment une semaine wow une semaine gëna ci deux clip wow une semaine gëna ci deux clip mais boy bi ni non boy bi dama ko fa parce que rapport même nekul rapport yi nekul yeen sans rapport yi nga xamni dañu am yeen matériel yi am yeen doley ca mom nek rapport bu ndaw bo xamanteni day dogu dugg ci game bi ya xayna bu dogul dug ci gembe nit ñi ngoy dog xam ci gembe parce que yaago ko ci genn gembe niveau bi mais nak niveau bi mi ngi ñew clip bi ñi ngoy setan mi ngi cool mais dama koy conseiller rek ben conseil bo xamanteni bu ndaw la mais dama nan ko na xolat nimi jobe parce que na xol nimi gëna utiliser ci li parce que mom dafa nek rapport bo xamanteni dañ ko dafa wara bok ci ëlëk ñi téy gembe toujours dama koy wax moy talbi ak ki nga xamanteni moy Mr Guiss ak no generation bi mujjé genn parce que bo xolé boy akatsuki yenen akatsuki genen akatsuki gi ak ki nga xamanteni modi ay talbi Mr Guiss boy yoy yep tay ci ëlëk fi dip tok ñom ñofay tok kon ñom war nañu xolaat bu baax li def ak boy kap momu tam ko mata baye xel parce que projet bi cool na dem na ci vidéo ñaar yoon ma joomul dem na ci vidéo ñaar yoon mais vraiment dafa cool boy dafa wara baye xel parce que dib amna ben interview mo normal ngoy sax mom mune mok boy bobu fim toll ni ñoo ngi job mais damay wax boy yu ndaw yi ni dogu dug ci game bi wala ñi yag ko ci game bi fim ko japp non la hip hop mo mel non boy dug ci game bi di nga deglu ne gaay dinañ critique dinañ la wax fu ne moy lolu quoi ki nga xamanteni Mr Casey tam koy doon wat ben conseil pos yi baaxul ci mom te parce que bu ngeene ak sokki ba legui moy lor quoi gene ko fi lu yag lu bari japp mako mel fi gene ko ci clip mo matagul 3 parce que ku ci melni Mr Guiss warna ñew tek projet bi gene wala bok Mr Guiss da wax warna ñew gene projet Guiss dafa yag lol ci lol du yoon même pas ya ngay gene ci label nga tey yenn pos yi boy xol ku ci melni ay type dundu Guiss yi post dara ci ñoom tip maîtrise na lool yag na ko def lool wañu ko dara gaande gi amna ben way bu mu non waxtanal dembo ma xilu mo wax ni ma dip dara pourquoi post bi maniko
da ngay xaar rek xaar li ci kanam rewuti bat parce que post bi bima gis ci début du gis ne gën nañ ko gis yag na lool gën na gëné son dafa ni tek Instagram bo xolé da ngay tek tip da ni tek dafa téy dafa melni ku ni tek di déglu gaay li jaakar lo gaay di len déglu mais ku ci melni tip du gis ko comprendre do do ko wal parce que dip dafa dip su man toujours ku ni tek rek dafa melni dafa am lu préparé parce que chaque jour su ne tek rek bu ñëwaat ci game bi de indi lu bess mais nak dafa am lo xamanteni da ko wara def ci dañu ko dik ci da ko wax ci da koy def muy dip kessam card bi ñun nak da no xaar ba son mais nak 2022 bi mom ha ko won 2022 bi sax mais mom wutagul mayun ko 2 mois ci dip kessam card bi gënal wala 1 mois sax 1 mois mais nit ki dip dund gis dafa gënd ni dip kessam card bi mi ngi ci muy mi ngi ci ñu koy xaar dip kessam card bi ci la wara confirmer ni moy king bi ci lañ wara ci doon wara xamé ni ngaaka blinde moy king parce que ngaaka blinde même bu dip gene kessam card mais ngaaka double albumine on dañ ko dik parce que lolu tax moy jamm bi fi tol ni dip dafa té ñu bari xamul li tax dip té man damay japp ni dip da fay bañu gene dip kessam card ngaaka blinde ñew fekk fa album double album bi dal ci kaw té lolu lu baax ci mom parce que promo mais dip kessam card da dip mom bu gene son mom yakar na gene Senegal ku ci gene son ta mëno ko dalal da nga yak sa promo rek mais da mëno ko dalal gaay vidéo bi ngi non bu dé wax na ci lén lo xamanteni dafa xawa ñang ma lén di jéggulu parce que nit kessa la damay ciun di jéggulu ñepp di bal ak ñepp di lén bal wax ba benen yoon nouvelle vidéo mi ngi ñëwaat rang may gaw mbeur